waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Adama nga xam ne yaa ngi laaj ñaar ñi nga xamee dañoo nekkoon ci néegu sëy muy góor ak jigéen ñu takkante di sëy biñ ne ba kenn ki faatu ca lañ xamee ndek ñoom waruñu woon a sëy ndax ñoo bokk ndey ak baay mbaa ñoo bokk ndey mbaa ñoo bokk baay waruñu woon a sëy ñooñu ndax daan doon ci sëw jee déedéet duñ doon ci ak sëw jee ndax sëw jee amatu fa la ñu doon mooy xaraaba nis bëgg askano fa ne waaw ndax ginnaaw bu doon ña ngay dund kenn kaa ngi du ñoom ñaar ka nga bokk dund ca sansa ñu xam loola dañuy daal di tas sëy ba kon bañ ko xamee sëy nekkatu fa bu waaw duñ doonal ci ak sëw ndax doon ci sëw jee mooy demee ne da ngaa saxal seenu sëw jee ginnaaw boo xamee ne lislaam mayu leen ñu dencante kon boo xamee pare sàkkal leen doon ci anam boobu demee ne da ngaa xam ne lislaam mayu leen ñu dencante boo nga saxal seenu dencante moo tax dañuy doonante ci xaraaba waaye duñ donante ci ak sëw jiyee wallahu taala ahlam bi sawaab